هل جاءكم من إله نور بامبا جوغو قلوا راسين دنور هل جاءكم من إله نور وا نيغي في نجارم ak sama serigne sama mbokk sama cheikh fall mo yore bassin arachi djé bi djé son ñu gapp def ci mbay bi serigne ñu wax fi lañ bay ci tol bi bismillah ñu leen di ziaré di leen nuyu tamit ci dalal gi ñi leen dalal ci sama digënté ak Thion Niang ci li nga xamné ni moy liggéey bi nga xamné mom lañ séx dama di sétu mam cheikh arachi fall mo jox mo ab liggey bu am solo ngir ni liggey ci li nga xamne ni moy bassin arachidier bi manam ci walu gerte gi bi ñewé nak di fi liggey tay mu ñewon di sét ci tool yi bi ñewé nak suñu borom defal na ci tawfiq wa tool yaangi ni ma sha Allah té du ben tool bi rek danaka li dess na yenen tool yo xamne ni dañ fa wara dem wa ngir xoliko kon dal dañ koy dolé ñaanal ci suñu barké ma suñu borom guddal fanam deug yalla ñu ngi jappalé li nga xamné moy ndawu Sénégal yépp ñu ngi jappalé tamit li nga xamné ni tamit moy yitté manam moy liggéey Sénégal bu baaxa baax ya ñi ngay sant bu baax diko ñaanal suñu borom guddal fanam dafa ko wër ak tawfiq ci yaato yaato yalla wala li ci dess nak tool baagi ni dañ ko liggéey waye nak li ci dess ñu yaagatu inshallah bis bu soté tamit dinañ fi ñew xol rendement bi nan la démé dal baax na jërëjëf et fi luñ fi am fi ban jaaré ci la wa fi ne ni mi ngi am 1 mois 7 jours la amako wa 1 mois 7 jours la am wa bi moy totor bu ñëk bi moy totoru mag bi légui amna benen totor bu ñëw bobu moy samp wa bobu moy samp gerte gi dal kon bobu semence bi tamit baxna trop machallah jog de 1 mois quelque mu tollu ni 1 mois quelque ngay liggé nañ te toll bi sax na trop machallah jërëjëf ñu dem ci benen toll والبحر الحكمة أبدا أبدا لله موي بابي غلام يوم جاي جنبك Bye.